jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. gis nga yow gisuma luy tee rek suba mag yow ñi ànd ba mairie ba man maa si woon benn jabar dama koy dindi 10 lay signé wala 45 parce que yow na ngaa yebaate ba ma la takkee léegi matu sax 1 mois mais yaa da dox kuy dox yow dox rek ngay def. ay nijaay kër ñoom awa rek laa demoon di seetaan télé far nelaw fa fàtte woon naa ni sax teg naa cin waaye yow kañ nga ñëw nijaay yow ko daawoon wàcc heure bii. maa ngi nii ba ma wàccee dama dugg si te cin li nga tegoon dafa xëm ba commencé tàkkati saxaar maa fay gaz bi fay ko génn teg ko ne ñëw teg sama pétrole ndox naan toog di la xaar te 30 minutes boobu léegi yaa ngi dogam teer si kon man su ma wàccoon heure bu ma doon wàcc ma sama biir day metti ma tax ma teel a ñëw mais su ma wàccoon heure bu ma doon wàcc su ma ñëwee buntu kër gi ay pompier laa fiy fekk. ay nijaay baal ma man de yëguma woon ni sax cin li tàkk na damaa demoon rek pour waxtaane xam nga fii des fois day wéet. baa doole mënul weesu nga dem kër jaamoor ni na ngay seetaan télé te dafa nelaw te yaa ngi teg sa cin sa kër booy togg doo toog sa kër nga togg waaye ngay génn kër gu ne nga dugg fa fenn ak jëw kese nga fi nekkee loolu sax wóorul yow dénk la togg sax wóorul parce que da ngay génn ku ma bañ dugg si kër gi ibbi cin li def si poson ma lekk ko dee waaye suba moom dee rek ay téye maa yow duna ànd ba mairie ba 5 femmes lay signé yow. ay nijaay benn jabar bi nga signé rek baax na jaru ngay mer rek di signé waat keneen nijaay man rek doy naa la xamoo koy ñëw ki jukkoom ni muy mel de nijaay. avant ma lay takk nii rek nga ma doon mën-mënee naan ma boo ma takkee signél benn jabar man mën naa la aaw mën naa la ñaareel mën naa la ñetteel waaw loolu na ma si keneen mi ngi si man ak lu ne nga wax te yaa ngi ni yaa gën a manqué kuy manqué mënul weesu nga ba sama kër gi dem nekk si àll bi taxawaalu ba pare naa naka mat man nag naa dem wuti xale bu ndaw teg ko fi saa mu ñëwee fekk ko fi mu jox ma ndox man naan sama kër gi du ko taal waaw du fa teg ci dem yoonam kër gi tàkk. waa nijaay léegi naa toog man moom mairie ba moom dew ma fa benn jabar moom signé nga ko ba pare nijaay. balaa may bëgg dee nag su ma la commencé wax rek ngay wàcce bët ak te yor loos mooy loolu te ku ni benn nga ni ko fukk tontu yow ba gaa yi di jàng wax tontu nga jàng tontu rek ngay def du nit wax am na li nga sa teg waaye di nga xam ne nag maag yow la waaw suba moom maa lay yee feebar dee rek lay tee dem de naa la diri ba mairie ñi baare benn jabar waaw nañ baare carte sax du ma ko pointé carte waaw dama naan mën def rek mën def lay signé mën def waaw tant que ma ngi koy mën rek am ñuy dugg. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.